ci yéenekaay yi. li ci yéenekaay Hadj Assane Gueye. wàllu yoon observateur xëye mbir mu duppee càccum bateau engrais ca pooram Ndakaaru ak ñañ ci nar a déglu ko mooy wul fan yi di ñëw te ñu nekk ay boromi tur yéenekaay bu groupe Futurs Médias ne kañ ci njëkk a jàpp nag teeku ci kaso bi jàppee ko ndey mbill gi soxna suñ naan ndey non si ñang di njiital kër gi di Transcontinental Transit lañ ko toppee di rawalem ñaar fukk ak juróom-benn junniy tonni engrais valeuru ñetti milliards yu tegal 989 millions di engrais bu doomab turki bii di Raoul Chanda directeur Réénergie soxna si ci xibaar yi observateur ne ci déglu gi ci kanamu yoon tudd na fa ko mel ni ancien promoteur de lutte bi di Aziz Ndiaye mag ja Massata Ndiaye kuñ naan Aliou Diouf Lambaye ak Arona Ba nee na it kuñ naan Mamadou Ba moom jot na caa rawale fukki junniy tonn ak benn ci urée Atoumane Sy ak kuñ naan Mohamed Ako it yéenekaay bi ne ñu ngi ci xolub mbir mi observateur ne yoon nag jaare ko ci juge deuxième cabinet Mamadou Seck ku may wul ñu jox délégation judiciaire waa sûreté urbaine ngir ñu xóotal gëstu yi tàmbali déglu yi ngir xëy na du ñàkk opération yi ñu jógte woon ngir sëlëmal gëlëmal douane ñu gàntal ko dañuy des ak yoon ak mbiri Barthélémy Dias maire Ndakaaru Sud Quotidien ne fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai lay xam ne ay mbiram di mujjee ginnaaw bu tribunal jàppee bis boobee ne bisab délibéré bi bisab waddal dogal atte bi l'info ne lay yoot Barthélémy Dias mooy kaso bi prison ferme ndax procureur chargé na ko laata muy sàkk juróomi ati kaso ci moom avocat njabootug Ndiaga Diouf ne kenn du ca njaag ci paat gi ko mooy moom Barthélémy Dias avocat bay sàkku téeméeri million ak juróom fukk ne nampaay waaye Barthélémy Dias wedd na ba mu set wicc kàddu yooyee ndax nee na bal ba rey Ndiaga Diouf tukkeewul ci ngànnaay la mu yoroon ca tuuma yi nu koy teg du benn firnde bu ko dëggal mu teg ca xamal ëttu atte bi moom Barthélémy Dias ne dogal bu ngeen mën a jël may wéy di doon maire Ndakaaru Les Échos ne tey la Barthélémy Dias gën a weddi tuuma yi nu ko teg xam le ne daanaka fukki at a ngi nag mu ne ci contrôle judiciaire La Tribune ne ay menaces moom am na ci postam ne maire Ndakaaru te ko moywul mu ñàkk mandaam yéenekaay bi dellu si ci bukki ba màttoon Khalifa Ababacar Sall waaye ay farandoom Barthélémy Dias ñu ngi teel a xamle ni ñoom duñu nangu benn yoon ay payonte wala dëgg sërëx ak pexey politique Barthélémy Dias ci Vox Populi ne lañu bëgg moom xam naa ko ci gàttal waaye du mës a jàll may wéy di doon maire Ndakaaru bés bi le jour ne sagar moom mu ngi xeeñ ci ñaari fauteuil muy bu maire Guédiawaye ak bu Ndakaaru maire Ndakaaru bi juróomi ati kaso di yoon ak maire Guédiawaye Ahmed Aïdara bu ñu yëlëb ba daanaka tànneetul ab xob ca bureau ba ci maire ville Guédiawaye le mandat gis ne yeewi askan wi ci boppam la xare bu métti ci wàllu politique di yoot ak procureur bi sëkkatal Barthélémy Dias naka noonu Ahmed Aïdara mi ñu néewal ca Guédiawaye Boubacar Camara faf moom takki bagaasam bàyyi ko ci goge kuréel yéenekaay bi di réew mi moom ak li xew ca Guédiawaye gis ne Aliou Sall ci boppam moo fayu ci kaw Ahmed Aïdara ca nag loolu war naa tax sax opposition bi seen bopp daal di dem bennoo ji doon benn dànk Le Témoin moom dafa xëy tey ñetti fan ci weeru mars 2022 ci pàttaliku la woon bis ne tey daaw ci fitna ak fa ca xew ci réew mi Ndakaaru rawatina ndax coowal Ousmane Sonko Adji Sarr fukk ak ñeent ci bakkan rot ci lu ëpp juróom-ñetti téeméer am ci gaañu-gaañu milliards yu bari naaw ca ndax yàqu-yàqu yu bari ca mitti ci ndaw ñeeg yenn wuyu yi enquête moom ñëw ci lébu geeg seenug mer mu ne ci Ndakaaru ndax dañ fee mujjee xate ak suuf suñu leen xañee fu ne mer gi mu ne dale ko ngoox baax ñi jaar Wakaam Rufisque las la mu xëyee mooy la mu duppee safara gi liggéeykat yi di ay vigile di dund ci Sénégal rawatina jamono yi payoor yu bon naka noonu sedd bu méttee ngelaw li ca du leen teree monté muy guddi di bëccëg guerre ba ci Ukraine li wolof naan yoonu jàmm soriwul Sénégal ne keccet ko ca moom dafa absteniru ci bi ñuy wote keroog ci ONU contre Russie fii ci Sénégal suñuy yitte bokk na ci njàng meeg tolluwaayam Le Soleil ne ñu ngi ci jamonoy rattrapage gi di dabu gi ci ndajeem conseil des ministres dem président Macky Sall la mu bëgg ci nguur gi mooy ak doxale ba mu mat sëkk ci li ñu waxaale digaale ko jàngalekat yi naka noonu ak taxawal jëm ci conseil national de l'éducation de la formation conseil des ministres boobee nag yéenekaay bu aan xamal ñu ne njiitu réew mi président Sall yemul ci wàllu njàng mi wax na ci kàddu yi imam Mamadou Lamine Sall yi merloo chrétien yi rafetlu ko benn yoon du kàddu yi defarit mu ne te it sàkku na ci ñiy jàllale presse bi ñu boole ci ak mat di responsabilité